jërëjëf mbokk yi amaan mbégte bu baax a baax di leen dalal ci Guédiawaye TV comme ni ñu koy defee saa su ne tey ji ñu ñëw fii fas yéene leen defal édition spéciale boo xamante ni ñu ngi ko jagleel li nga xamante ni mooy randonnée pédestre tey jii nag ñu am mbégte bu baax a baax di fi dalal sunu gan ñu gën koo xam ci monsieur Souleymane Diouf mu nekk président bu club randonnée pédestre bu Cité Fadia waa muy waajal nag bis bu mag boo xamante ni incha allah rabbi fas yéene nañ ko defee fi nga xamante ni mooy ca Kër Massar loolu nag moo tax tey jii ñu woo ko fii suñu plateau fas yéene waxtaan ak moom yaatal ak moom bu baax a baax balaa may sori damay jox sama jigéen sama xarit système yaa mu présenté waaye tamit présenté suñu gan gi nga xamante ni tey moo ñu fekk si plateau bi. salaamaaleykum mbokk yi safoo seetaan Guédiawaye TV di am mbégte di leen dalal suñu plateau tey nag dañoo am gan gu rëy ñu naan ko monsieur Souleymane Diouf di ñëpp xamee ko ci randonnée. léegi nag noonu la demee comme ki nga xamante ni mooy système yaa ginnaaw nuyoo yu am solo yooyu noonu ñu dalal suñu gan monsieur Souleymane Diouf yow yaa nekk président bu club randonnée pédestre bu Cité Fadia tey jii ñu dalal suñu plateau am ci mbégte bu baax a baax ñu bàyyi la nga nuyoo teg suñu téléspectateur. maa ngi nuyu seen téléspectateur yëpp di wax ne mbégte bi fi dëppee. parce que Guédiawaye TV gis nañ dayoo bi yoon ci gox. dëgg donc mbégte lay doon ci ñun ñu teewee fii. jërëjëf monsieur Souleymane tey jii ñu choisir thème bi nga xamante ni mooy la randonnée pédestre au cœur de la solidarité et de la cohésion sociale mu nekk thème bu am solo tey ñu fas yéene ko waxtaanee waaye balaa ñuy sore nag ci débat bi dañuy ànd ak Régie seetaan yi ñi nga xamante ñooy suñu partenaire Régie bu baaxee ñu seetaan yi ñi nga xamante ñoo ñu jàppale ci émission bi. Diagne et frères plomberie Sénégal di ñu ko dàq fii ci même réew. dañuy def installation bâtiment defal la piscine addition d'eau intensité kon lépp lu jëm ci installation plomberie bu jëm ci wàllu bâtiment bàyyi ko seen loxo. yéen ñi am tool aussi bëgg ku leen ko installé ba ndox bi di jaar fu nekk demal seeti Diagne et frères plomberie Sénégal dañuy def frigo glace ay réservoir yu mucc ayib kon képp ku ci am bâtiment bëgg liggéey bi jaar yoon seet sil Diagne et frères plomberie Sénégal ñoo ngi nekk ca Guédiawaye quartier Baye Laye Moustapha Diagne di ci ànd ak ay frères am Dame Diagne ak Modou Diagne woo leen ko ci 77 869 32 16 ak Diagne et frères plomberie Sénégal liggéey bu mucc ayib te jaar yoon. Monsieur Lamine Mar, expert formateur en hygiène hospitalière et qualité des soins, directeur de l'Institut socio-sanitaire professionnel au métier de la santé. L'Institut socio-sanitaire professionnel au métier de la santé est un établissement privé de santé spécialisé dans le domaine de l'hygiène hospitalière et des métiers prioritaires en santé, notamment le personnel de soutien qui accompagne les structures hospitalières. Cité principalement les techniciens de surface, les auxiliaires ambulanciers, les brancardiers et les agents de stérilisation. Nos formations sont axées principalement aujourd'hui à la formation des techniciens de surface, qui est la personne ressource qui est au début et à la fin de toute activité de soins et de prévention. Il s'occupe du nettoiement des locaux, des surfaces, l'hygiène de manière générale, c'est-à-dire de la salubrité, de la propreté, de la désinfection des locaux, des équipements et éventuellement du dosage du produit et de l'ensemble des techniques qui participent à un meilleur confort de qualité de vie, à l'absence de microbes et de germes contaminants dans l'environnement de soins. Il essaie de l'adapter de milieu à l'homme. À la fin de la formation, le technicien de surface doit être capable de reconnaître la nature des sols, de maîtriser les techniques de nettoyage, de bio-nettoyage, de désinfection et de traitement des nuisibles, que sont les moustiques, les rats, les insectes et les rampants. Et enfin, maîtriser aussi les techniques de dosage des produits, la nature des détergents, des désinfectants et des antiseptiques utilisés. Et enfin, savoir respecter les règles d'hygiène, de sécurité et d'environnement qui sont des éléments indispensables à la préservation de la nature. Notre mission est de former des professionnels responsables, imprégnés de leurs responsabilités globales, mais aussi de veiller à la compétence afin d'améliorer les prestations. mbokk yi
ginnaaw suñuy partenaires yu am solo yooyu ki ci jiitu nag moom mooy le grand plombier mi nga xamante ni tey mooy moo ñu jàppale ci plateau bi tey monsieur Diouf lan nga gisee tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo dooleel tey ji émission ba mu taxaw muy suñuy partenaire lan nga jàngat tey ci image yi ñu la won. waaw image yu riche la. te noonu rek la war a demee c'est-à-dire ay ndaw bu ñu santee dara il faut que loxo ñeneen ñi dugg ci pour que loolu mun a pérenniser mun a wéy. waaw kenn ki mooy Diagne et frère moom mooy ñëw di jàpp bu baax ci wàllu plomberie yi maanaam lépp loo xamante ni ci wàllu plomberie rek da ciy yëngatu keneen ki mooy monsieur Lamine Mar moom tamit nekk jàmbaar nekk institut socio-sanitaire professionnel des métiers de la santé di joxe ay formation yu mucc ayib yoo xamante ni képp koo xamante ni ndaw nga bëgg mën na la ci gunge loolu nag mbokk yi moom moo nekkoon suñuy partenaire tey ñu dalal ki nga xamante ni mooy monsieur Souleymane Diouf comme ni ma nga waxee sama ndorteel tey monsieur Souleymane Diouf ñu invité la en tant que président nga nekk président bu randonnée pédestre bu Cité Fadia tey est-ce que mën nañu xam balaa dara di xew lan fan la mooy origine randonnée pédestre lan moo ko indi Sénégal tey. waaw li ko indi Sénégal booy xool marche bu Popenguine moom moo inspiré yi nga xam ne ci njëlbeen ñoom ñoo dugal lii fii parce que ci marche Popenguine ngay gis nit ñi jógee Dakar ñu dox ba Popenguine donc marche boobu moo inspiré ñi nga xam ne ñoom ñoo dugal randonnée bi nii fii Sénégal muy loo xamee ne mun nañ ci lim ñoom Ani Jouga mun nañ ci lim ñoom Célestin Tine mun nañ ci lim ñoom Marie-Louise Correa et cetera ñoom Libaas Biom tout le monde ñoom si docteur Simori Diop ñoom ñëpp mun nañ leen ci lim. c'était vers quelle année. dana xam naa ne ay année 2010 yooyu lay doon. lay war a doon. mais amaguma kii bu pour mën na wax date exacte mais xam naa ne daal ci parti yooyu la war a doon. très bien moom moo nekk kon lu yàgg ñu gis ni tey jii inspiré na lu bëri ba tey yéen ngeen créé benn genre groupe boo xamante ni moom la ñu woowee club des randonnées pédestres tey ngeen créé ko Fadia yéen seen kuréel googu kañ ngeen ko taxawal. non kuréel boobu aussi ay année 2010 2012 la. léegi ko taxawal parce que foofu benn groupe boo xamee ne ñu ngi nekkoon si Fadia ñoom ñoo constitué woon toog rek comme ci pratique sportive yi di dox ku nekk dama doon doxal sa bopp ñoom ñu toog ba ci yàgg ñu ne pourquoi pas ñoom ñu regroupé wu donc c'est l'occasion de rendre un hommage mérité à l'ancien président ki nga xam ne moom moo fa nekkoon. mu tudd Moussa Ndoye. donc moom aussi liggéey na ci liggéey bu am solo pour taxaw bi ñu war ci fàttaliku aussi ku demee ni que ay dërëjeen ñu war ci fàttaliku ñu bëri ñoo xam ne taxaw nañ ci pour que lii tey taxaw. kon tey gis naa ne du yow da nga ñëw rek nekk président def nga benn petit parcours balaa ngay nekk président mën nga ma rappeler un peu ce parcours. man bi ma ñëwee dama njëkk a ñëw adhéré nekk membre simple. mais après ci assemblée générale lañ ma falee secrétaire général du club Fadia donc ñu yore naa secrétariat boobu lu mot 5 ans presque avant muy devenir président club bu Fadia. du club bu Fadia kese nga bokk am na yeneen club yoo xamante ne ñu ngi au niveau de Dakar wala ci région yi. non man bon xam nga nit ki aussi. ndax yow damay wax naan yow yaay l'homme au multiple casquette même. non pas bon l'homme au multiple casquette parce que man. ni ma bokkee Fadia dama bokk aussi ci cabinet bi nga xam ne président fédération sénégalaise de randonnée pédestre moom la taxawal biñ ko falee moom. dañ ko fal mu taxawal benn cabinet boole ma ci ñi nga xamee ne ñoom ñooy xalaat ak moom waaw léegi nag bu loolu wéyee aussi dama nekk ki nga xamee ne maa yore commission communication bu fédération sénégalaise de randonnée pédestre donc casquette yooyu moom moo daje ci man. kon fédération sénégalaise de randonnée pédestre am na. fédération. nga wax ma si tuuti waaw. waaw li tax ñu war ci wax. parce que dafa nekk loo xam ne ci fédération yi mujjee juddu daanaka ci la bokk. parce que dafa amoon benn comité national pour la promotion de la randonnée pédestre. CNP moom lañ ko duppee woon. waaw di dox ba mu ñëw nekk
fédération sénégalaise de randonnée pédestre nga xam ne ndeysaan ndem si yàlla si libaas ñoom moo ko njëkk a temps yi passé dafa mel ne gisoon naa leen ngeen doon def benn randonnée bu mag ci côté BRT bi yéen la woon wala. waaw randonnée ci BRT loolu fédération la woon ak waa BRT. loolu lëkkaloo woon fekk juste boobu année boobu kii boobu temps yooyu aussi dafa am benn club bu nekk fii club littoral boo xamee ne moom moo waroon organiser léegi waa BRT sollicité ñu ci cadre démarrage bu BRT bi ñu ne dañu lëkkale ñaari randonnée yooyu. léegi fédération dugal ci loxo la ñuy organiser randonnée boobu. waaw. monsieur Diouf tey jii dañoo gis randonnée ak marche la mu am la moo nekk différence bi. waaw différence bi xam nga nit ki bu juddoo ba am at rek day commencé dox. day commencé dox loolu c'est kii bu spontané la lu naturel la ci nit yi. bokkul ak ki nga xamee ne dafay mun na dox tout ça mais mu choisir ngir wërgu yaramam ut wërgu yaram ak dëgëral wërgu yaram mu ñëw di dox te yooyu dox yooyu dafa am ay yoon yu ñu ko tegal ay sentier yoo xamee ne ci loolu ci foofu. kon mën nañu wax ni y a des critères pour un bon randonneur pédestre. waaw y a des critères parce que nit ki aussi waruloo tëb rek nga ñëw rek ne damay dox nii noonu noonu. parce que am na ay visites d'aptitude yoo xam ne war nga ko def au préalable ba ñu xam ndax li nga bëgg a def nii mën nga ko def wala mënul ko def donc club yi aussi ñu leen ci oo toujours président fédération la koy wax ñu leen di oo pour que ñuy seet wér-gu-yaramu seen i membres ba xam ndax mën nañu ko wala mënuñu donc loolu dafa am ay visites d'aptitude yoo xam ne dañ ko war a def balaa ñuy ñëw am seen licence. tey jii ñu gis ni yéen a ngi créer seen mouvement bi depuis 2010 tey lan mooy wuteele club ak association ak mouvement maanaam bu nee club randonnée moom loolu lan moo ko tax a jóg carrément. non waaw xam nga association yi moom yëpp c'est dans le cadre du mouvement associatif. c'est-à-dire ay nit dañuy booloo de façon bénévole pour liggéey ci wàllu wér-gu-yaram par exemple fii ci cadre randonnée dafa nekk espace de conquête de la santé maanaam bërëb la boo xamee ne nit ñi dañuy dem foofu pour wér-gu-yaram nit ñi dañuy dem foofu pour dëgëral seen wér-gu-yaram nit ñi dañuy dem foofu pour xeex yenn jàngoro yi protéger nit ñi ba yenn jàngoro yi du leen gat lu mel ni diabète lu mel ni les maladies cardiovasculaires yooyu yëpp dafa nekk ay loo xam ne randonnée da la ci jàppale. da koy xeex. da koy fànq parce que sédentarité baaxul. mooy toog benn place quoi. bañ a yëngatu bañ a bouger loolu baaxul te randonnée dafa nekk ci li nga xam ne moom mooy xeex loolu parce que sédentarité toog benn bërëb dafay tax ba maladie yi bu ñëw rek day yomb mu dugg ci maladie bu ñëw rek day yomb. te en même temps booy def li nga xamante ni mooy randonnée sa yaram sa deret day gën a mën a circuler. waaw sa deret day circuler sa sang day circulation sanguine day jaar yoon te aussi nit ki war na di parce que booy def sport da ngay ñàkk di génnee ndox da ngay ñàkk donc ndox boobu aussi da nga ko war di remplacer maanaam nit ki buy dox dafa war di naan. te nit sax simple nii ki nga xam ne dafa pratique wu sport buy dox sax war na di de temps en temps muy naan. donc loolu dafa baax aussi te OMS daf ñu wax ne nit lu mu bon war na def 30 minutes de marche par jour. tey jii ñu gis ni am ngeen sax convention boo xamante ni waa OMS xaatim na ko ngir ci wàllu dox. loolu daan ci ñëw waaye balaa ñuy sore bu baax ci waxtaan wi tey jii ñu gis ni yéen a ngi ci mouvement bi yéen a ngi ci mën nañ xam carrément seen lim bi nga xamante ni moo ne ci seen club bi tey. centaine de membres bi am na ñoo xam ne ils sont actifs maanaam dañuy ñëw fidèle au rendez-vous di ñëw toujours am na ñoo xamee ne occasionnellement dañuy ñëw am na ñoo xam ne événement moo leen fayal. donc loolu yëpp mu ngi ci biir mais boobu dañu war a gérer loolu am na ñoo xam ne aussi dañoo feebar ñëw pour faju par exemple am na ñoo xam ne amoon tension ñu dem ba seen doxin xaw a sooxe. ñu ñëw andi leen foofu pour ñu leen tàggat pour ñu mën a dox. gisoo fii maa ngi gis ay pas ay
ñoo xamante ne ay kilifa lañu ay responsable ngeen di dox nii. lii ñu ngi nekk ci circuit wu l'Assurance bi ci ginnaaw noonu. foofu lañu nekk Club Fadial. Sandiep dafa lii la ñuy wax randonnée locale. kon daan dafa am ay façon. waaw randonnée locale mooy loo xam ne doo génn sa zone ci sa zone ngay toog léegi am na yenn randonnée yoo xam ne c'est des grandes randonnées urbaines. yoo xam ne dañ koy organiser au club yëpp ñu ñëw ñu daje ñu def. entreprise mun na ko oote. club mun na ko oote. fédération mun na ko oote ligue mun na ko oote district mun na ko oote. parce que randonnée noonu la tëddee dafa am fédération am ligue am district am club. tout à l'heure yaa ngi naan ma randonnée locale comme tamit bu ñu dee xool kon seen membre yi fii rek la ñu yem wala seen club bi yaatu na ci yeneen région yeeg yeneen quartier yi si. local mooy que ne yow sa circuit wu bopp. circuit bi nga xamee ne club bi moom lay pratiquer. loolu moo tax ñu koy wax randonnée locale c'est-à-dire que da ngay yem ci circuit bi nga tracé sa bopp mais nag loolu taxul que ne club bi ña fa nekk yëpp ci gox bi lañ jël man suma club am na ñoo xam ne dañuy jógee Pikine di ñëw am na ñoo xam ne jógee Kër Massar di ñëw am na ñu jógee feneen ñëw donc am na ñu jógee fu sori di ñëw di ñu fekk si ñuy dox ak sànq maa ngi lay laaj naan la dafa am les critères d'un randonnée xam naa ne peut-être vous n'avez pas bien saisi peut-être la question maanaam damay gis ni bu ngeen dee def randonnée ñi nga xamante ne ñooy takk der yi dañ ciy ànd dañuy gis tamit ñi nga xam sapeur pompier tout ça nan lay demee pour ngeen mën a taxawal benn randonnée. randonnée dafa organiser. randonnée dañ ko organiser gis nga bu ñuy nekk ci randonnée am na ñoo xam ne dañ leen di koy les services ñoo xam ne ñooy nekk ci côté yi. ñii nekk ci côté gauche ñii nekk côté droite ñii nekk ci kanam ñii nekk ci ginnaaw encadré marché pour des questions de sécurité. pour des questions de sécurité parce que fi ngay dox da nga ko bokk ak côté yeeg yooyu police avant tout booy organiser il faut nga am autorisation. waaw yooyu laa bëgg nga leeral ma ko. waaw il faut nga am autorisation boo xamee ne nag yow da ngay def sa demande yóbbu ko préfecture boo ko yóbbu wala sous préfecture ça dépend ci. demande si ñaata diir lay aju. ñoom mun na nekk 24 heures comme mun na nekk 48 heures mais ñooñu boo leen joxee demande après dañ lay oo nga ñëw ñu def enquête ci fii nga def liggéey da ngay def randonnée dama tax nga boo ko def li ngay expliqué. ñu posé la ay question nga tontu après ñoom soit danañu ko accordé wala ñu bañ ko accordé suñ ko accordé après da ngay jëlaat loolu dem sapeur pompier. sapeur da nga dem seeti sapeur pompier parce que nit ñi ñëw foofu. dañuy ñëw pour wér-gu-yaram ñëwuñu pour am ay problème santé. il faut que nga fixer cadre yi nga xam ne ñoom dañuy nekk en toute sécurité moo tax ñuy andi sapeur pompier tax ñuy andi police. secourisme ci randonnée la. loolu dañ ko organiser. ñu gis ay borom rouleur man en tant que reporter wala journaliste boo xamante ni maa ngi souvent sur le terrain damay gis ngeen di ànd ak ay ñoo xamante ni ay rouleur man lañu ngeen boole leen ci yëf yi. ñuy distribuer loolu yëpp mu mel da ngeen yaatal seen biir ñëpp xaj nañ si biir. ñëpp xaj nañ ci biir. randonnée moo nekk noonu randonnée dafa transversal gis nga xale yooyu yi nekk ci ay rouleur c'est des ñoom dañuy transmettre ay messages. ay messages dañuy joxe di transmettre ay def publicité aussi pour yenn organes yi di xamal nit ñi ay thèmes ci thèmes yi ñuy développé donc loolu aussi ci randonnée la bokk. da ngay gis ñoo xamee ne par exemple dañuy communiquer ak nit ñi. échanger ak ñoom parce que randonnée espace de partage. te surtout looloo tax ñu jël sax li nga xamante ni moom mooy thème mu tey bi mooy randonnée peut-être un espace de partage et de cohésion sociale ñu gis su ngeen dee def randonnée day bëri tamit ambiance. ñu gis day bëri macha allah day xumb loolu lan moo tax ngeen di jël son yeeg yooyu noonu def ko ci pour lan moo tax ngeen. waaw parce que son yi daf ñuy accompagner. parce que rythme bii ngay defee il faut que nit ñi aussi retrouver wu ci. nekk ci ay conditions wu fo conditions wu échange conditions wu mbégte seddal seen xol donc loolu moo tax loolu daf ñuy accompagner te ñiy def fitness xam nañ ko am na ay mouvements yoo xam ne pour nga def la ko nit ñi il faut que musique accompagner ko leneen accompagner ko ainsi de suite mais espace de communion la surtout
nit ñi bu ñu tasee danañu waxtaan échanger mais partager ay moments yu neex yu agréable boo demee sa kër boo tëddee da ngay nelaw. waaw damay gis ay yenn saa yi nga gis benn couple tey taxaw di waxtaan wala nga taxaw di jël photo affaire yu mel na comme si dafay la randonnée participe au stress à la diminution de stress. mais yow stress mooy problème mu Sénégal. waaw ñëpp ku nekk am nga problème. wala waaw bien sûr. ku nekk am nga problème. randonnée yi moment yi ngay nekk foofu. jafe-jafe àdduna yëpp da nga koy fàtte. jafe-jafe àdduna dootul da nga koy fàtte carrément donc mu ngi noonu. waaw léegi jafe-jafe yooyu ngay fàtte mooy tax stress bi aussi day deñ espace la boo xam ne nit ki mun na ci xeex stress. randonnée maanaam na ngeen de kan moo ko xalaat daal kan moo ko créé. kan moo ko créé waaw ki nga xam ne moo toog xalaat boobu noonu ba indi ko tey. non parce que mooy li ma doon wax léegi. bu dee fii ci Sénégal. fii ci Sénégal dafa amoon na benn groupe ca njëlbeen ñoo xamee ne ñoom ñoo toog xalaat moom mooy bi may lim ñoom Ani Jouga. bi may lim ñoom docteur Sibori Diop bi may lim ñoom Libaas Diong bi may lim ñoom Célestin Tine. donc loolu yëpp ñoom dañoo jël idée bi ci dox bi nga xamee ne suñu mbokk chrétiens yi moom la ñuy dox bu ñuy dem Popenguine ñoom ñu gis inspiré wu ci loolu xalaat loolu daal di tëgg randonnée fii ci Sénégal donc loolu moom moo ko lal. tey bu ñu nee randonnée un espace de solidarité et de cohésion sociale. tey lan nga gis ni randonnée mi ngi koy def loo xamante ni mi ngi participer ci loolu. gis nga dama doon wax sumay xarit yi ma ne leen nos hommes politiques maanaam ñiy yëngatu ci wàllu politique bi war nañ di inspiré wu ci randonnée. pourquoi. parce que randonnée dafa nekk ñoo xamee ne dañuy dox ensemble di échanger ñoom ñëpp bokkuñu fi ñu jóge mais ci randonnée da ngay gis fin wu randonnée ku nekk di jël sa téléphone moroom. waaw di jël contact. di jël ay contact di jël ay kii. parce que di jël ay photo tout ça jël ay photo ensemble bëgg a am souvenir loolu yëpp day am. xam nga ñun suñu politiciens dañuy xeex sa gaa yi waaw mais mu ngi ni xam nga fii bi ñuy demee Kédougou la. waaw Kédougou lañ demoon fii Kédougou non fii je pense que c'est à Mbour. Mbour la yéen nag fu ne ngeen di wër ci Sénégal. voilà Kédougou bi ñu demee Kédougou yéeg nañ ci benn montagne. bu ñuy wax mont Iwol. mont boobu presque mën na 470 mètres d'altitude ci kaw. 470 mètres d'altitude. mais da ngeen fa yéeg wala. yéeg da ngeen di yéeg wàcc. yéeg ak suñu tànk yéeg ba foofu. bi ñu demee dama lay wax rek ay anecdote bi ñu demee dañ fa fekk ay nit ñu dëkk foofu ay les Bassari la léegi parce que ñun li ñu jaaxal mooy comment se fait-il que fii nekk ay terrain yoo xam ne dafa plat nit ñi war fa mën a dëkk. ñii dem dëkk ci kaw montagne bi. très bien. bon après ñu ne c'était au temps de Alpha Yaya bu Guinée. Alpha Yaya dafa nekkoon benn koo xam ne da doon dem di jàpp nit ñi pour ñu nekk musulman par force. waaw empereur la woon ci wàllu Bassari. voilà léegi moom bu ñëwoon foofu. léegi nag ñoom ñu créé pexe boobu. dem dëkk ci kaw montagne bi nga xam ne moom buy ñëw dañ ko gis mais moom du leen gis. kon durant les moments de la randonnée vous avez eu beaucoup de bons souvenirs quand même. non des souvenirs extraordinaires parce que man dem naa. tey mën nga ma wax loo xamante ni lu la marqué la ci randonnée depuis ba ngeen di génn ba tey di def ay sorties. man dem naa Casamance. ñu dem Casamance ndeysaan avec xam nga ñun waa Dakar ñu dégg Casamance. guerre bi Casamance affaire yooyu donc nit ñi dañu amoon ay psychose boobu quoi. léegi ñuy dem benn moment mu am benn boy bu ñu dépassé léegi xale bi dépassé ñu ak cak-cak yi quoi moto yi. daal di ñu doublé quoi daal di dem léegi bi ñu demee daw ba ci yàgg ñu gis xale boobu ñu dépassé woon wàcc. xam nga wàcc moto bi. di daw di jël sens contraire bi ñun fi ñu jógee quoi di daw di ñëw ñi léegi nag rek chauffeur bi freiné quoi chauffeur bi freiné di def demi tour xam nga
bëgg def demi-tour arrière yooyu parce que ñoom nit ñi ñu ngi xalaat ay rebelle. ay affaire yooyu y a des arrière-pensées. ay arrière-pensées quoi ndekete xale bi xam nga lan la doon daw. benn kankurang moo génn ci àll bi xale bi di daw mais psychose bi dafa bukki yoon quoi. gars yi waa ji freiné marche arrière lan xale bi lu tax muy daw dem nii ba pare après di dellu si nii mun naa am rebelle yëpp alors que c'était des idées fausses. donc sur la Casamance. donc on a passé d'excellents moments en Casamance. on a participé à une pose de première pierre ci benn mosquée bu ñuy wax mosquée Bouchra. ñu dem foofu poser première pierre bi. def fa ay dons. maye fa ay yére maye fa ay ceeb maye yooyu yëpp def nañ ko foofu. tey jii président mu mel na randonnée pédestre yamul Sénégal kese dem na ba am ay jongante yoo xam day am ci Afrique. lu ci mel na confédération africaine de randonnée pédestre tey jii mu nekk lu mag loo xamante ni am nay doomu Sénégal yoo xam ñu ngi fay dem di jongante ci randonnée yooyu. non xam nga boo demee ci ba confédération africaine. moo am confédération africaine de randonnée pédestre ça veut dire que discipline bi ñuy def ni am na solo. mais ci biir loolu li ma fa bëgg a wax rek mooy que ne doomu Sénégal yi ci biir kuréel boobu dañ fa am taxawaay bu mot sëkk am taxawaay bu mag bu mot bu ñu nekkee foofu. président bi nekk fii mu ngi ci biir kuréel boobu. ban président. Mame Saliou le président de la fédération sénégalaise. de randonnée pédestre mu ngi ci kuréel ñu ngi koy nuyu bu baax. moom suñu partenaire la. tey day jàpp ci télé bi day jàpp ci télé bi. le trésorier Mingu bu Sénégal mu ngi foofu ci biir. Lamine Camara conseiller juridique la présidente la. donc ñooñu ñëpp ñu ngi foofu ci biir. léegi nag am nañu équipe nationale. équipe nationale de Sénégal am na équipe bam boo xam day génn. di jongante ji ci randonnée d'endurance. d'ailleurs temps yi yëpp ñu ngi def. pardon ki ñu wone woon sànq. fii te mu sol blouson bi moom mooy directeur technique national Ousseynou Sarr. mooy nii. waaw borom vert li mooy lu vert li mooy directeur technique national. kële mooy Mame Saliou. waaw borom vert li borom kas xam naa ko nit ku baax la. waaw nit ku baax la nit ku ubbeeku la nit ku koo xam ne li muy prôné mooy gestion inclusive mais moom day consulter ñëpp soog a décider. loolu leader loolu manager. voilà loolu manager moom day consulter nit ñi balaa muy décider. donc mu ngi noonu randonnée loolu moo ko porté. léegi mu wane loolu mooy nga wax nii day wane ni Sénégal am na bu baax a baax dayoo ci wàllu randonnée. ba tey tax mu am ñoo xamante ay représentants lañu yoo xamante ñi ngi koy teewal fu ne. yemul foofu rek même ci jongante yi. am nañ fa ay médailles d'or moom laa bëggoon wax di. am nañ fa ay médailles d'or am nañ fa ay médailles d'argent am nañ fa ay yu bëri yoo xam ne jëlee nañ ko foofu donc Sénégal am na benn place bu muy occupé foofu. benn rang bu am solo bu muy occupé foofu. te heure bu ngeen dee génn ñu ngi leen di jàppale di leen defal convention yi nga xamante ni moom ngeen parce que li ngeen di génn dafa am yu muy laaj est-ce que yi ngeen di jàppale. ci génn xam nga loolu moom mooy neeru. problème bi. nerf de la guerre l'argent. parce que des fois ñu am ay jafe-jafe. mais ministres yi am na ay lignes de crédit yoo xam ne mu ngi nekk seen ministère yoo xam ne pour loolu donc bu ñu leen solliciter dañ ñu koy jox. mais quand même prise en charge bi des na parce que li mu laaj dafa diis. déplacer benn équipe yóbbu ko. fenn ci Afrique. logement ba pare mu war a jongante. mu war a am logement am fu mu war a dalal donc loolu da ngay moytu dañu war a moytu nit ñi di tumuranke ci àll bi donc il faut les mettre dans des conditions def nañ ci ay conditions yu baax pour que ñu mën a andi ay résultats. ñu revenir un peu ci Dakar yéen a ngi ci club randonnée yu mag yoo xamante ne tey ñëpp bàyyi na leen xel mu nekk nag loo xamante ne day participer ci santé participer ci. humeur participer aussi ci dissiper le stress ndax randonnée ko dégg mooy saa su ne dañuy xool li ñuy def ba nga xamante ne daanu mën a tax nit ñi seen wér-gu-yaram gën a jëm ca kanam. ndax am na sax ñoo xam dañuy feebar ñi nga xamante ne mooy les médecins bindal leen garab bi lan lay doon mooy dem leen ngeen dox dem leen ngeen bokk ci club randonnée pédestre mu nekk lu am solo loo xamante ni du góor du jigéen du mag du ndaw ñëpp bokk nañ ci mi ngi nii ngeen ngay gis image yi boo nekkee sax mag mën nga bokk ci randonnée pédestre tey. monsieur Souleymane Diouf ñu gis ni bu ngeen dee def seen bis yi da ngeen di louer oto yu mag tout ça fa ngeen jëlee le fond boo xamante ni moom mooy tax ngeen mën def bis yu mag yooyu. waaw après réussir ko. waaw xam nga
volonté wu nit ñi. c'est quoi le secret bi. waaw le secret c'est que nit ñi c'est des gens qui sont engagés dañoo gëm li ñuy def dañuy cotiser des fois ñun ci suñu biir dañuy cotiser mais cotisation yi rek doyul léegi am na ñu ñoo xam ne dañ leen di. cotisation ni lay demee par ñaata. par exemple mën nga par chaque mois nga joxe par exemple 1000 francs. 1000 francs nga joxe 1000 francs par exemple léegi bu loolu wéyee dafa am ay partenaires cibles ñoo xam ne dañ leen di choisir def leen ay membres d'honneur ñoo xam ne dañuy nekk ci club bi di def seen loxo seen poche di jàppale club bi bu loolu wéyee aussi dafa am ay sponsors yenn saa yi nga dem seeti ay sociétés ñu jàppalee la ci. comme ci événement bi ñuy dem ni am nañu ay sponsors yoo xam ne ñoom ñoo jàpp ci combat bi quoi comme ni boy ni ko boy di wax. ñoo jàpp ci combat bi comme Guédiawaye TV. non Guédiawaye TV dafa nekk lu ñuy wax lu exceptionnel randonnée bi bu egsee fi mu egsi fii moom am na ci Guédiawaye TV am na ci rôle bu essentiel bu mu ci joué. parce que damay gis ndeysaan su ngeen waree am randonnée DG day teel a préparé wu ni ma préparé fajar teel ñu jóg ñu ñëw jël ndekki yi. jël ndekki yenn saa yi du ndekki sax. jël ambiance bi jël préparation bi. ba pare nag ne seen kanam ne seen ginnaaw. jël équipe bu Guédiawaye TV yëpp ànd ak yéen pour ngeen mën a. def ngeen waaw xam nga loolu li ñuy ooyee générosité. mënul weesu loolu. c'est-à-dire que et puis ci ginnaaw. li mu war a laaj yëpp du ko laaj. waaw gis naa loolu de. waaw li mu war a laaj yëpp ànd manqué mais DG ñun instant bi. waaw non ñu dem rek. voilà parce que li mu war a laaj. parce que ñi maa ñoom coloré voilà coloré la te moom dafa généreux. c'est quelqu'un de très généreux c'est quelqu'un de très ouvert de très disponible. donc loolu aussi nit ku mel noonu boo ko amee. foo jaar nga fonk ko. te président Saliou. damay toog nii kii mënu ma ana Guédiawaye TV xam nga. télé donc il pose des questions après lui. nga xam ne kon kooku bàyyi na ko. waaw mais nag foo ngeen gën si jàppale parce que Guédiawaye TV mi ngi gën a yaatu gis nga tey yaa ngi nii ci studio bi foo ngeen gën si jàpp. président Saliou man bàyyi ma waxanteeg président Saliou man Bafal maa lay woo. ci nga gën a dooleel li nga xamante ne mooy Guédiawaye TV. incha allah incha allah fas yéene taxaw ci lépp loo xamante ni programme ngeen koy def ci réew mi ak fu mu mënti doon. moom nee na ñu génn ànd ak suñu équipe fas yéene leen ci jàppale. te loolu incha allah ñu ngi ci remercier bu baax le PDG monsieur Makhali Kane bu baax a baax ndax moo tey jii yaa ngi wax ci wàllu financement dangay am ñu leen di jàppale tout ça. ñu gis nag yéen ci seen randonnée dañ ciy gis ay autorités ñu mel na ay colonel ay commandant ay autorités yoo xamante ñu ngi ci réew mi. ñooñu xam naa ñoom nga bëgg wax xam naa bëggoo def publicité. non bëgguma def publicité sax mais dafa baax nit ñi xam. waaw ne gis nga randonnée. lépp mu ngi ci biir. am na ay marabu. non am na ay marabu. am na ay colonel am na ay généraux am na généraux yu dem retraite ñu ngi continuer di dox ak ñun mais mënuloo ci xamee ne kii général la wala kii parce que casquette boobu dañ koy teg fële bu ñu ñëwee randonnée casquette boobu dañ koy teg fële. koy lay takk ay dàllam ba dëgër. takk dàllam ba dëgër ànd ak nit ñi boo échanger ak ñoom rek nga xam ne ñii am nañ jaar-jaar te loolu yëpp c'est au bénéfice des jeunes ñi nga xam ne xamuñu xam nga partager benn expérience boo vivre bokkul ak ñu nettali la. nga ñëw ki nga xam ne moo dund loolu nga wax toog mu waxtaan ak moom mu wax la bokkul ak dégg naa. tey mbokk yi comme ni nga ko xamee édition spéciale ñu dalal ci ki nga xamante ne mooy monsieur Souleymane Diouf mu nekk président du club randonnée pédestre bu Cité Fadia mu nekk sunu gan ñu fas yéene waxtaan ak moom ci édition spéciale bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee la randonnée pédestre au cœur de la solidarité et de la cohésion sociale xam naa damay bàyyi. sama jigéen tuuti Mia mooy mu laaj la quelques questions ñu àggalewaat ndax xam naa ñu des ci émission bi bëreetul. monsieur Diouf randonnée comme ça ku si bëgg a bokk. nooy def ak fan ngay jaax ba mun a bokk. waaw xam nga randonnée ku nekk mun nga def randonnée. mun nga def randonnée yow kenn mun nga def randonnée ak sa famille mun nga def randonnée ak sa waa gox comme mun nga def randonnée ak club. mais li ñu xelal nit ñi li ñu leen di conseiller mooy que ñu dem bokk ci club. parce que xam nga club bi dina jël ay dispositions. pour aar nit ki nga xam ne day ñëw bokk ci moom.
dana am ñu koy encadrer. ñu koy topp di ko suivre yu demee bokkul ak yow kenn ngay dox nii. non donc loolu moo tax ñuy wax ne ñuy soññ nit ñi pour ñu ñëw adhérer ci club yi. club gox boo dem am na ay. club yi fan ak fan la. club yi gox boo dem rek am na club. gox boo dem par exemple fii ci Guédiawaye li fi nekk ci club kenn xamul nu mu toll Daaru Xan am na. club am na littoral. littoral am na ànd dox ndànk am na Fadia am na jàmm ci xol am na. loolu yëpp am na fi mu ngi fi. même seen tenue yi tamit gis nañ ngeen di sol ay tenue yu. waaw mais yu rafet. yu rafet blouson yi waaw mais xam nga blouson yi aussi mandarga la ci club bi c'est-à-dire mooy wane ne club bi. lii la tudd wala lii mooy identification. ku nekk mooy jënd ou bien. non waaw effectivement parce que blouson yi bu ñu koy confectionné dañuy demander une participation. ku nekk mu joxe mais. am na ñoo xamee ne nag ay bonne volonté yoo xam ne mën nañu ñëw jëndal club bi yëpp blouson bi ma demee Casamance barki démb on était à Ziguinchor pour une randonnée avec la battante du sud Khady Diémé maa ngi koy nuyu au passage mooy présidente club bu randonnée bu Ziguinchor mu def une très belle randonnée. mais yéen ci seeni génn yi ngeen génn du ngeen génn gis koo xamante ne danaan la ñu doon bëgg ku ñu taxawal benn club randonnée pédestre. non léegi maa ngi doon waxtaan ak moom sànq. mu may wax ne Diouroup la nekk. ma ne ko Diouroup bi ma dem temps yi ci ginnaaw dafa am ku ma oo ne ma Souleymane ma ne ko naam mu ne ma xam nga Diouroup ma ne ko waaw xam naa Diouroup mu ne ma dañoo bëgg a taxawal. club de randonnée foofu. léegi ñu bëgg nga jàpp leen ci. ma ne ko waaw d'accord amul problème. léegi ma oo ki nga xamee ne moom mooy yore ligu Fatick Abdoulaye Diagne ma oo ko mettre ko en rapport ak ñoom aujourd'hui club boobu dafa taxaw. tey président Souleymane lu waral bis bi lu waral waxtaan wi maanaam bis bi nga xamante ne moom ngeen dëdmal incha allahu rabbi le 9 juin. ca Kër Massar mu nekk bis boo xamante ne randonnée pédestre bu mag la. lan moo solo bés bi ak lan moo waral seen déplacement ngeen bëgg ko defee fee ca Kër Massar. waaw xam nga Fadia club de randonnée pédestre Fadia Gent ba Parcelles Assainies et environ dafa nekk club bu ubbeeku club la boo xamee ne du waa Fadia kese ñoo ci nekk. am na ñoo xam ne dañuy jógee Kër Massar ñëw di dox ak ñun. dimanche bu nekk. te xoolal Kër Massar ni mu sore. dañ fay jóge ay 6 heures du matin pour mun a egsi fii ñëw dox ak ñun ay 8 heures et demi pour ñu mun a ànd bu ñu paree ñu war a delluwaat Kër Massar am na ñuy jógee Pikine ñëw fekk si ñu di dox ak ñun léegi ci biir gestion inclusive bi ñu dugal ci Fadia. ñu ne baax na ñii nga xam ne saa su nekk ñu ngi jóge fu sori di ñëw di dox ak ñun laaj na club bi di déplacé wu dem fekk leen seen gox sargal leen dox ak ñoom. seen waa gox xam ni yéen ñii. fii la ñii la ñuy àndal. ñii la ñuy àndal bu ñu jógee fii lii la ñuy def. bien sûr. loolu def nañ ko Pikine presque ci 3 éditions def nañ ko Pikine fii dox biir Pikine ànd ak ñoom ñu kontaan bëgg tu vois loolu dafa am lu muy def ci doomu aadama bi. ban heure. ngeen di commencé léegi loolu d'habitude dañuy commencé bu ñu randonnée bi ngay wax. d'habitude dañ leen di convoqué 7h30. 7h30 7h30 parce que boo ñëwee ci randonnée. dañuy inscrire nit ñi dañuy bind nit ñi parce que nit ñi ñëpp boo ñëwee dafa am lu ñuy ooyee kiiwu manifeste wu randonnée bi. c'est-à-dire que da nga xam turu nit ki xam club bi mu ñu bokk xam âge am. waaw ci règlement bi la bokk. waaw ci règlement bi la bokk dañ koy bind xam ko léegi suñu paree. dañuy jël données yooyu yëpp ñu xam ñaata nit ñoo ñëw participer ci randonnée. danañ ko xam léegi loolu dafay servir benn une prochaine fois booy organiser ci estimation yi ngay def par exemple ci ndox yi ngay jënd ci ay kii da nga wax ne bi ñuy def randonnée tel. tant de personnes ñëw nañ tant de ay xale ñëw nañ. tant de jigéen ñëw nañ tant de góor ñëw nañ tant de âge bi ñëw nañ fourchette âge bi ñëw nañ. donc loolu dafa am solo léegi données yooyu nag ay données la yoo xam ne dañ koy utiliser après. ci suñu banque de données lañ koy dugal. tey mu mel na da ngeen di am ay thèmes yoo xamante ne da ngeen ko ci développé ren gi ban thème ngeen fas yéene del boole ko ci seen randonnée bi. waaw xam nga randonnée véhicule la. véhicule la day dox day dem boo bëggee fës il faut que nga jaar ci ñoom. mais ñun ci suñu bopp dañoo am ay thèmes yoo xam ne ci la ñuy travailler
comme lu mel ni manifestation bi ñu jëm nii le 9 juin. incha allah dañu ne randonnée pédestre facteur de lutte contre la sédentarité vecteur de maladie chronique maanaam randonnée pédestre daf ñuy permettre ñu mën a xeex. toogaay bi benn place bañ a bouger. nga xam ne loolu day andi ay jàngoro yu bari yoo xam ne day yomb ñu dugg ci yow. loolu randonnée da lay fànqal loolu. te sédentarité baaxul. sédentarité baaxul parce que day favoriser ay maladies les diabètes les maladies cardiovasculaires les problèmes de locomotion sax tout ça yooyu ak ay hémorroïdes yooyu yëpp da koy. journée bi moo nekk nii ñuy wane le 9 juin incha allah mais tey président Souleymane est-ce que mës nga gis koo xamante ni am na feebar ba yaramam taxaw wala yu mel noonu mu ñëw ci randonnée bi yàlla may ko mu commencé waat amaat déplacement yi mu doon dem am lépp li nga xam moom mooy wér-gu-yaramam. xam nga sànq da nga wax benn wax bu am solo. bi nga ne ñu prescrire la ordonnance bi ñu bind ci il faut marcher. oui. xam nga loolu dafa am lu ko waral. lu ko waral bu njëkk gars yi ordonnance bindal la garab bindal kii affaire yooyu mais léegi OMS dafay conseiller loolu donc docteur bi am na possibilité bindal la ordonnance ne la demal nga dox. léegi man ci suma club rek am naa koo xamee ne presque dafa defoon AVC te conséquence au AVC la plupart du temps. day ay paralysie yenn côté yi da koy andi quoi. waaw day taxaw léegi dootoo sa moyen de sa locomotion dafay sooxe bu métti léegi ñooñu dañ leen bu ñu ñëwee ci club bi bu ñu leen di jël en charge dañ leen di jël en charge d'une manière particulière léegi di leen toppatoo di dox ci benn rythme boo xamee ne du ñu forcer lool mais au fur et à mesure ñuy dox man am naa ci exemple boo xam ne kooku ren mu ngi dem màkk. ren mu ngi dem màkk te temps yi la ci ginnaaw ay béquilles la yoroon kii di dox ak béquilles. léegi mu ngi dem léegi sans problème buy dem màkk kañ buy dem xam nga màkk coono nga fay. waaw état bi tamit jàppale leen si dara. état bi. non état bi da ciy effectivement état bi daf ñuy jàppale parce que. ñeen di jàppale. si état bi da ciy jàppale parce que état bi am na ay kii yoo xam ne ay rubriques yoo xam ne mu ngi ci biir ministère. pour loolu la. kon yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax ci état bon ñu ngi ciy gis seen bopp mais bu yokk woon mu gën. bu yokk woon mu gën parce que dafa nekk loo xamee ne li ñuy xaar moom moo diis xam nga ñun dañu am mission de santé publique. booy xool. parce que ñun dañuy liggéey aussi ci wàllu wér-gu-yaram. waaw yéen ci ñaari titre ngeen bokk. waaw li ñuy ministre de sport et ministre de la santé. parce que li ñuy def nii liggéey la boo xamee ne waa santé aussi dañ ci gis seen bopp. dañ ci gis seen bopp donc loolu lu am solo la. léegi tey bis bi incha allah le 9 juin samedi bii di ñëw. dimanche bii di ñëw incha allah. Kër Massar waaw. fan mooy nekk point de départ bi. waaw par point de départ bi mu ngi nekk benn quartier bi ñuy wax Firdawsi en face brigade de recherche gendarmerie bu Kër Massar donc foofu la ñuy jógee dox biir Kër Massar lu toll ci juróom-benn kilomètre. loolu diisu. pourquoi ngeen defee ko Kër Massar. bon te nga dëkk Guédiawaye bon xam nga Guédiawaye la ñu bokk. mais ñun on va revenir sur nos bases. mais balaa boobu dafa nekk loo xam ne dañ koy def pour sargal ñi nga xamee ne dañoo bokk ci ñun ba pare dëkk fu sori. di jógee fu sori di ñëw di ñu fekk si. xam nga laaj na aussi ñu dem sargal leen ci seen kanami mbokk ci seen kanami dëkkandoo ànd ak ñoom dox wan waa dëkkandoo yi nekk foofu ne ñii bu ñu jógee fii di ñëw ñii la ñuy fekk si te bu ñu ñëwee di fekk si ñii aussi lii la ñuy def. booy xool mën nga ma wax ci itinéraire bi tuuti fan ak fan comme que ci côté ci fi ngeen di tàmbalee mooy côté gendarmerie bi. gendarmerie la ñuy def dañuy dem dafa parce que particularité bi yoon. yaa ngi doon wax maam Saliou. mais dinaa sàcc tuuti def benn publicité bu ndaw parce que maam Saliou dafay ubbi benn école IPG bi nekk fii. dañuy ubbi beneen IPG Kër Massar. très bien dañuy benn donc waa Kër Massar université institut bu toll noonu mu ngi ñëw seen wet xam nga loolu dafa am solo. dafa am solo ci wàllu éducation parce que institut bi dafa tàggat na doomu Afrique yu bëri. institut yi IPG et tàggat na doomu Afrique kon daal IPG dafa fas yéene décentralisé wu. dem décentralisé nee na la IPG s'installe à Kër Massar. moom mu ci boppam gémmiñam moo wax loolu. waaw IPG s'installe à Kër Massar bien sûr. donc voilà donc loolu aussi lu am solo la ñu xam ko danañu dox nag dem ba ci école bi fi mu nekk noonu. après wiiri parce que circuit fermé lay doon maanaam point de départ bi mooy doon point d'arrivée bi
danañu dox lu toll 6 kilomètres bu ñu jëlee départ bi jógee brigade de recherche dugg biir Kër Massar wër après dellu si léegi bu ñu dellu see dañu dellu si fi ñu jógee woon mais balaa boobu le matin la ñuy convoqué nit ñi ñu ñëw xamar defi. mais jël ngeen seen wàccuwaay yi nga xamante ni seen matukaay yi nga xamante ni képp koo xamante ni dox na ba si yàgg am tuuti problème pour mën a àggale dox bi est-ce que jël ngeen seen matuwaay. ci non jël nañu suñu matuwaay boobu mat sëkk police day ñëw sapeur pompier day ñëw incha allah te ñun suñu encadreur dañuy ñëw encadreur fédération dina ñëw donc loolu ci fànn boobu moom na xel daal quoi. yan kuréel ñoo leen fas yéene àndal waa Fadja kase ñoo jóge fee dem wala dafa am yeneen kuréel yoo xam ne da ngeen nekk ak ñoom en partenariat pour dem. dégg loolu li ma la wax Sénégal yëpp la ñu oo. ñun dañoo dëgër fit de Sénégal yëpp la ñu oo. tous les clubs randonnée tous les clubs de randonnée lettres yi yéeg yëpp dem nañu ñëpp la ñu invité. ku ñu bindul nii sa tur aussi dañ ko fàtte mais dañ lay wax nañ leen nga ñëw. ne ñëpp ñëw ñu doxandoo dox bu neex. bu dal bu cool ñu mekk génne def dindi stress. dindi stress te yaakaar nañ ci parce que ñi retour yi ñu am dal na xel. tey jii yéen a ngi fas yéene def bés bu mag incha allah rabbi le 9 juin. fii ci Kër Massar mu nekk journée randonnée presse bu mag a mag ngeen jël ci choisir thème bu am solo muy dañ war a bàyyi toog bi jóg dox parce que dina tax ñu mën a fànq yenn feebar yi. loolu mu am solo lool. tey jii est-ce que am ngeen appui maanaam da ngeen am ay partenaires wala gouvernement bi am na loo xamante ni jël na ko di leen ko jàppale surtout yéen da ngeen bokk ci ñaari branche da ngeen bokk ci ministre de la santé bokk aussi ci ministre du sport ndax di ngeen def tàggatu la ak. waaw xam nga am nañu sponsor leader mooy IPG mooy sponsor leader mooy Mame Saliou ak école bi muy ubbi Kër Massar. sinon bu loolu weesoo aussi am nañu ay partenaires comme ITEL am nañu ay partenaires comme Woto am nañu ay partenaires comme Sonatel donc ñooñu aussi dugal nañu seen loxo bu baax ci mbir mi pour que lépp mu jaar ak non kooku moom bàyyi ma rek naa ko gërëmal suma bopp parce que Guédiawaye TV suñu partenaire de longue date la te partenaire bu fidèle la aussi. moom du xaar nga oo ko moom lépp loxoom ci biir donc loolu aussi fës na ñëpp dañ ci teg seen bët xam nga lu ne fànn kenn du ko jeex. ba ngeen tàmbalee liggéey Guédiawaye TV ba léegi nan ngeen gisee seen yëf yi est-ce que ñu ngi gën a avancer est-ce que yéen a ngi gis ni seen communication parce que tey nit mën nga nekk ci rox. di liggéey mais bu télé ñëwul du feeñ est-ce que ba ngeen commencé liggéey Guédiawaye TV. waxuma feeñ bi rek sax. waxuma feeñ bi rek man damay wax li ñuy xelal. apport bi muy am ci wàllu xalaat balaa ñuy wax affaire vidéo ay affaire film wala affaire yooyu xalaat bi muy andi ci ni ñuy waree mën a communication bi boo gisee suñu communication lu bëri am na lu mu ci def moom Guédiawaye TV am na lu mu def ci wàllu communication te nit ñi aussi gis nañ ci seen bopp parce que buñ ci gisuloon seen bopp duñu toog moom nekk fa ñu koy laajte. c'est très important Kër Massar kan ngeen fay fekk kan moo fay présidente wala président boo xam mu ngeen fay bon xam nga dañoo am ay invité d'honneur ci randonnée bi. kon nag président da may wax ñan ak ñan ñoo nar a ñëw ci bis boobu noonu. waaw dafa am li ñuy ooyee club des randonneurs de la Petite Côte Mbour. ñooñu la ñu def invité d'honneur ñu jël club bu Gounass. boo xamee ne Adam Thior moo ko jiite. jigéen ju mën góor moom aussi ñu def ko invité d'honneur. waaye ca Kër Massar club bi ñuy dalal foofu mu nekk club bu Kër Massar club de randonnée de Kër Massar nga xam ne Mor Gueye moo ko jiite ku baax ku yaatu ku ubbeeku moom moo ko jiite donc ñu ngi noonu ñooñu lañ nar a fekk léegi nag dañoo am benn directrice de la randonnée. koo xam ne mooy saytu lépp nu randonnée bi nar a doxee ñu koy ooyee Jatou Dramé mu nekk fii Dakar ci club bu Jëppal Derklé donc mu nekk club bu mag benn club phare de la capitale donc ñoom ñooy nekk maître de cérémonie. ñooy coiffé bés bi daal. mooy coiffé bés bi ñooñu ñooy coiffé bés bi suñu fa demee nag ba nar fa fekk nag ak suñu benn jigéen bu yëngatu suñu jigéen sax laa wax yu yëngatu ak suñu benn góor ku ñuy wax Khady Dabo ak ku ñuy wax Aminata Diop ak ku ñuy wax Modou Bousso ñoom ñoo nekk foofu ñooñu la ñuy sargal bu ñu demee fekk la. tey jii ginnaaw kàddu yu am solo yooyu tey Mia
comme ni nga ko gisee tey sunu invité muy Souleymane Diouf nekk président randonnée bu Cité Fadia yaa ngi li muy waxtaan ci li muy wax ci wàll li nga xamante ni mooy bis bu mag bi tey est-ce que amoo beneen question boo xamante ni gis nga ni war na ko mën a war nga ko mën a laaj balaa ñuy mën a tëj li nga xamante ni mooy waxtaan bi. non dama koy laaj ni que rek tey jii li nga xam ni mooy bis bi ngeen di jëmbal ni da ngeen siy dem. est-ce que am na ay sécurité pour da ngeen ne seen marché bi ay ñu am xam-xam maanaam ñi nga xam ne comme ni nga wax sànq dañ see bokk. waaw mais xam nga sécurité moom wàllu sécurité moom mooy jiitu lépp. la sécurité précède tout. donc loolu ñun xalaat nañ ko parce que. waaw nit ki bu ñëwee pour jëlee fa bànneex jëlee fa kii. voilà waru fa jëlee safaan. donc da nga créer conditions yi ba nga xamee ne loolu du ko fa jëlee te yaakaar nañ ci am nañ ci yaakaar bu baax parce que niñ ko tracé d'ailleurs sax préfet bi ñu maa ngi koy remercier au passage. préfet bi mooy kan. préfet wu Kër Massar Kër Massar bon j'ai pas. wax comme sécurité leen de. waaw non sécurité dina am sécurité dina am ba doy foofu donc moom mu ngi foofu. maire bi nag maire foofu amul maire wala. non am na maire am na ay imam. am na ay bàjjanu gox aussi. pour te montrer que ne dañuy ratisser large ñooñu ñëpp dañ leen associer ci bés bi ci bés bi xam naa daal bés bu neex kon maanaam bàyyiwu leen kenn. non bàyyiwuñu kenn lépp couche boo xamante ni mi ngi ci foofu Kër Massar muy bàjjanu gox muy les les imams. muy les notables ba ci conseil de quartier ñu ngi ci biir. ñëpp ñu ngi ci biir. ñëpp a ngi ci biir. parce que fi ñuy séntu moom moo rëy li ñuy séntu moom moo rëy. parce que ñun suñu nammeel ci loolu mooy que ni ñu def loo xamee ne dana des ci boppu nit ñi. dana marqué xelu nit ñi te incha allah dimanche ku fa ñëw da nga gis loolu. président balaa ñuy tàggatoo la mooy seen perspective seen ambition vers l'avenir. waaw suñu ambition mooy que ne. danañu taxawal club boo xam ne club bu mag la. club bi fexe nañu tey ba nga xamee ne club bi fu ñu dem danañ ko tudd. club bi bu ñëwul sax ñay organiser du ñu am satisfaction. parce que aussi. waaw lu waral lool. waaw bayre boobu. li ko waral dañ ko liggéey. du loo xamee ne dafa hasard la nii rek non dañ ko liggéey dañoo dem Mbour ñu tuddee ñu benn bés foofu. Mbour. léegi ñu toog fii suñu jigéen ñi xalaat ne waa Mbour de tuddee nañ ñu bés léegi qu'est-ce qu'on va faire. ñu seet gëstu culture Mbour ñu gis ne am na ay soose dañuy tëgg jàmbalo dañuy tëgg soose yooyu. ngeen xool seen culture. ñu xool seen culture jigéen ñi dem regroupé wu ñoom ñëpp jàng seeni woy. jàng lépp ñu jënd ay sër jënd ay sor yëpp. ñu dem noonu la ñu wàccee Mbour ak jàmbadong ak ay garab ak ay da ngay fone Casamance nga nekk sax. mu mel na aussi la commission féminine elle est très importante. au niveau de votre club très importante. lu jigéen bokkul baaxul. te yéen seen jigéen ñi bokk ci club bi ñu ngi. wane seen bopp dañoo dynamique. dañoo dynamique. bu ngeen demee si yenn milieu yi nii pour retourner bi di ngeen am fu ngeen da ngeen jël hôtel ou bien da ngeen di ñibbisiwaat. non ça dépend ci li ñuy defi foofu. bu fekkee ne par exemple randonnée buy durer 24 heures la. loolu xam nga dañuy dem après dugaat suñu oto ñibbisi loolu dañ koy def. y a 15 jours de cela. que le club de Tivaouane moo ñu invité woon. ñu waroon dem ñu war a dem Tivaouane. randonnée ziar lañ ko tuddee woon. bi ñu demee def randonnée ziar ba pare. yàlla daf ñu baaxee. ñun benn soxna sëñ Mbaye si Abdou par exemple soxnaam mu invité ñu këram. club bi yëpp donc nit ñi ñibbi woon nañu mais ñun suñu club dañoo toog foofu ba 18h foofu la ñun dégg añee naan suñu ay boissons naan suñu ataaya ak yooyu yëpp. waxtaanoo ak ba 18h ñu jóge foofu ñibbis mais bi ñu demee Casamance aussi barki dem. on nous a mis dans des conditions yoo xamee ne parce que booy dem randonnée aussi découverte
aisance bi nekk sa kër mënuloo ko am foofu. dëgg la waaw mais da ngay ñëw nga bokk ci loolu. affaire yi amoon nañu conditions yi ñu kii def nekkoon presque ay plus de 20 clubs ñoo tase Ziguinchor ñu toog bokk fi ñu dëkk noonu yëpp beneen bi dem nañu Gambie dem nañ ba Gambie. dem nañ defi randonnée Gambie. ñu loger ñu foofu ci ay anam yu bakkane waaw ñu kii ko. yéen moom macha allah parce que tamit li ngeen def dafa am solo. saa su ne yéen a ngi participer ci li nga xamante ni mooy la santé des personnes et de leur bien. mais aussi yéen a ngi participer ci li nga xamante ni moom mooy la solidarité ba tey tax ñu jël suñu thème bi tuddee que la randonnée pédestre. espace de la solidarité et de la cohésion sociale gis nañu baax a baax liggéey bi ngeen liggéey randonnée bi nag le 9 juin la mu nekk noonu. mbokk yi ñu leen ci woo parce que am na solo loolu ndax daa ngeen ci mën a am wér-gu-yaram. waaye tamit daa ngeen ci mën a génn wàccee stress bi ndax ku ne xam na ne tey stress sonal na nit ñi. te tabaski bi yooyu gars yi dañuy xalaat. xam yeeg tisi yi. non loolu c'est xam nga lan la. tey ma wax la dara président waaye wax dara. gis nga xar yi. baax na trop quoi. mais gis nga xar sax boo ko lekkee. te boo ko lekkee dafa war a am nu war a àndal. nu mu war a àndal oui. bien sûr te loolu foo nga am benn genre force boo xamante ni moo lay accompagner moo tax lii nii ku si dem ba ñëw dina tax nga mën a jàkkaarloo xar yu baax ndax dina tax sa yaram bi gën a bàyyi. nga gën a mën a kontaan. ah oui voilà. donc loolu léegi yan moo ngay ginnaaw balaa sax ngay tàggatoo mais yaa fekkee am nga beneen question après ñu jox ko rek mu tàggatoo. man kay sax ça va. monsieur Diouf laay rek dama xam ne bu ñu dee tudd lekk yi day kontaan. ah bon kan ma lay summi. non fay ñoom ay summi mais benn fay. dinaa woo sama yaay. yaa léegi ñu bàyyi la nga kon ma bàyyi la nga tàggatoo comme ça après ma ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy le président Souleymane. mi yaa looy tàggatoo yi. ba beneen yoon rek incha allah kontaan nañ trop. si monsieur Diouf ñu fi invité woon ndax tey jii leeralal nañu lu bari ñu koy kontaan ke ndax ku déplacé ñëw ba fii. merci. dig jaajëf si beneen yoon. incha allah. waaw Mia kàddu yi am na solo monsieur Souleymane Diouf nga nekk président bu randonnée pédestre bu Cité Fadia. waaw tey ñu jëloon la sunu plateau fas yéene waxtaan ak yow comme ni ko Mia waxee. lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax nit ñi ci bis bi nga xam ne moom ngeen jëm. waaw bis bi maa ngi ciy oo ñëpp maa ngi ciy oo mag yi maa ngi ciy oo ndaw yi maa ngi ciy oo góor yi maa ngi ciy oo jigéen ñi bàyyiwuma kenn. na ñëpp ñëw incha allah place Firdawsi en face brigade de recherche gendarmerie Kër Massar ñu dox ci jàmm tàmbali ko ci jàmm ak salaam jeexal ko ci jàmm ak salaam ku nekk ñibbi bég ñibbi may remercier bu baax Guédiawaye TV di ñaan yàlla yokk ko. amiin parce que li ngeen di def liggéey bu am solo la te ci gox bi ñu nekk nii dañoo soxla li ay jeunes yu dynamique man su ma gisee loolu damay am fierté. su ma leen gisee ngeen di liggéey di ci ñafe yooyu ma ñëwoon fii ay jamono ñëwaat fi tey jii fekk conditions yi changé ma gis affaire yi changé donc y a un effort bu nit ñi di def donc loolu aussi c'est à saluer di ñaan rek yàlla na ngeen ci yokk ba yëg ko. ba pare la si gën a neex yow sa koñ la ne. oui sama koñ la ne sama koñ la ne man dama koy bàkkoo dama koy ndamoo Guédiawaye TV dama koy ndamoo dama ñëw fii benn jour. waaw dama ñëw fii benn jour mu may ma ndeysaan benn port kii USB yi. pour kii. port banque waaw. mu am générique kii. Guédiawaye TV kii bi affiche bi. waaw logo bi. ma dem suma kër. papa looy foo jëlee lii ma ne Guédiawaye TV ñoo ma ko jox. Guédiawaye TV ma ne ko waaw Guédiawaye TV ñoo ma ko jox. ndeysaan léegi ku bëgg a jël affaire bi rek ma ne non lii dañ ma ko may. mënuma ko mayee. ndeysaan dama koy jël teg ko fierté la ci man. fierté la ci man parce que dama gis un jeune dynamique qui s'engage dans le chemin bi nga xamee ne foofu la war a jaar donc loolu c'est à saluer. loolu rek ngay tàggatoo sa jigéen ñi tamit yaakaar naa ni. non bu bés ba xaar leen ba dimanche. dimanche da ngeen gis lu kenn mosul gis foofu. maa du yomb. du yomb ñoom ñoo ko wax de man waxuma ko ñoom ñoo ko wax ñoom ñoo ne du yomb donc ma leen di remercier bu baax encore une fois
di leen jox rendez-vous à dimanche inchallah pour de très belles. à partir. c'est à partir de 8h30 lañuy pare inscription yi donc 8h na leen fa fekk 8h30 ñu pare inscription yi jël départ dem dox ko dox bu normal nag. dox bu normal du ëpp day diggu doomu quoi. bu civilisé la ñuy dox bu normal ak animation bu doy. ak animation bu doy. kon lépp daal am dina am ci biir. non kii dana def restitution bi Guédiawaye TV dana def restitution bi incha allah. mbokk yi mi ngi noonu tey jii ñu amoon édition spéciale teeloon ki nga xamante ni mooy monsieur Souleymane Diouf nekk président de la randonnée pédestre bu Cité Fadia mu nekk nit ku disponible koo xamante ni tey yaatal na bu bëree ci li nga xamante ni mooy randonnée jox nañu xam-xamam ba nu mën a xam bu baax lan mooy randonnée la moo ko wutee ak dox la moo tey jii Sénégal randonnée fi mu fi yegg ak loolu yëpp wax na ci mu nekk lu am solo ma àndoon nag si sama sister bi nga xamante ni mooy sama sewu ñaawal sister Mia ñu daloon suñu gan kontaan nañ ci bu baax a baax da leen jox incha allah waral bi dig daje ci ay fan yu néew jërë ngeen jëf.